de saison 1 bi ci leen nekk nii ba tey te dina leen wax lu tax di leen waxtaanee tam dama leen analyser démb na leen lii nii lay demee balaa bër de seen ngeen gis lépp ba mu jeex léegi acteurs yi nag ku ne day changer position wu doxin ak waxalin mais ba tey ñëpp ay acteurs ak ay actrices la ñuy doon dimbale leen ma ngeen déglu ma bu baax acteurs yi ak actrices yi ku ne day changer position ak waxin ndax dafa am acteurs yu changer yow bu fekkee ne da nga bëgg a ñëw bëgguma sonal ñëpp di déglu nga naan mu ngi écho yow kenn rek yaay wax écho kenn waxul écho nga topp ma écho miite naa la nga écho foofu yow dootoo commentaire léegi Kaliphone Sall maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara démb ci sa live bi nga doon def bi ngay commencé live bi danga ma saaga ba saaga suma bàyyi ju am 72 ans di jàng alxuraan xamuloo ko xamut la nga waxal ko lu ne ci même live balaa muy jeex nga ne koo tooñ na la baal nga tudd ma na ma baal ma àq ma ñëwaat ci live boobu na la baal na la àq li may wax rek mooy li nga ma def yow baalu àq du ko far li ma la def man baalu àq du ko far mais nag ginnaaw buñ baaluwante te muy dëgg mën na koo far ca kanam mais jéggalu naa jéggal ma tey ma fàtte amul fenn yow mi may jéggalu sa li ma la def fàtte woo ko alquran nag moo ñu jàngal watawaaso bil xaq da ngeen di dimbalante ci dëgg waaye watawaaso bi sa nag muñalante boobu mooy indi jàmm kenn du naan yàlla may ma jàmm da ngay wax jàmm def jàmm ñëw ndax it's too precious to be gifted just like that jàmm bi ñu ko ñaan dañ koy def dañ koy wax kon nii nga def nii mooy yooni jàmm yow yaay mag man maay xale suma kàddu nag dama koy yëkkati àdduna yëpp di ma seede